nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina. A'udzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amaan mbégte ñëwaat ci sunu siira bi ñuy waxtaane yonent bi fii ci Tivaouane 7 TV ci moment de ndogu. Mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jàkkaarloog yàlla. bi mu demee ba jàkkaarloog yàlla wax ak moom baat yooyu ma la waxoon ci sa bind bee yàlla kontaan ci moom taf ko ci dënnam ñu ne yàlla wax ak moom ñetti baat fa kaana qaaba qawsayni aw adnaan fa awhaa ila abdihi maa awhaa waaw fa awhaa wax na ak moom ila abdihi jaamam boo xam ne maa awhaa ñoom ñaar rek ñoo ko waxante waaw ñoom ñaar rek ñoo ko waxante ñu ne baati yàlla ñetti baat la ko jox ci nettalikat yi lu gën a bëri lu gën a wér li mu ko wax mooy boo demee wax leen nañ ma jaamu man kese ahadun ahad soo demee wax leen nañu julli juróom bis ni ki tey farataal naa si ñoom 50 julli tisbaar nañu suba dañ julli 10 tisbaar 10 takkusaan 10 timis 10 gee 10 muy 50 beneen bi nag denc ko muy secret la bu yombal xiyaamee yow rek laa koy déey yow rek yaa ko xam yow mooy doon sa garaat bu ëllëgee nga téeku ñu ne kon ñett yooyu la mooy benn bi ci njëkk bi dee leen jaamu yàlla bu leen wala taabudu ilallah wala taabudu ilallah buñ jaamu ku dul yàlla ba ca topp mooy nañuy julli juróom yi mooy fukki julli yi maam Cheikh Sidaji maa ngi ne yàlla waxtaan yonent bi wax ak moom ñoom ñaar ñu d'accord la fa yeneen la ca des xew lépp ñoom ñaar a ko xam wax na ak moom kontaan na ci moom taf na ko ci boppam moom daal yonent bi ak yàlla jegewoon nañu lu tolloog fii diggante bi asaf fii ak fii mooy sa conc bi ak sa lii fii sa lii ma ngëpp nii ñu ne diggante bii ak bii distance bi boo ko tàllaloon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla sax lii du fa xaj dana xat dana seere boo fa dugali li dana seere kon jege woon na ko lool musul taxalikoog moom ndax yonent bi leeru yàlla la ci leeru yàlla la jógee maam Alaaji Malik ne bi mu fa jugee rek départ na tàggoo naa ak yàlla ma ngay ñibbisiwaat ndax lépp si guddi gi la war a xew dafa war a ñibbisiwaat balaa fajar mu ne wakaana yaamuruhu Musa rujua ila rahmani mustasxilan xamlal xudaal karami Alaaji Malik nee na bi yonent bi dëpp romb asamaanu juróom-ñaareel rombaat na leeri rombaat Ibrahima tàggoo toog moom asamaanu juróom-benneel mu fekk fa nag yonent yàlla Moussa fa la ko bàyyi woon mu dowaat fekk fa Alaaji maa ne wakaana nekk na yaamuruhu di ko digal moom yonent yàlla Moussa hu yonent bi Moussa lu mu ko digal ruju amu na ko dellul ila rahmaani ci borom yërmande gi mooy yàlla mustasxilan mu sàkku ci moom xamlal huda li mu yen ki nga xam ne moo njub li mu ko yen alkarami mooy borom teraanga bi lan la ko yen juróom fukki julli moom la ko yàlla jox mu ñëw ci Moussa ne ko lan la yàlla jox comme cadeau mu ne ko julli la may jox mooy juróomi waxtu julli yi moom la ma ne naa ko julli mais julli bu ci nekk 50 la Alaaji maa ngi ne wakaana nekk na yaamuru di digal hu yonent bi Moussa yonent yàlla Moussa hu ma ngay digal yonent bi mu delluwaat ruju ila rahman mu delluwaat ci boroomam mustasxilan pour muy sàkku mu wàññil ko julli bi yonent bi départul sax dafay tourner rek yàlla ilham ko ne ko wàññi naa 5 mu ñëw ne ko yàlla nee na wàññi na 5 muy 45 mu koy def wàññi na 30 mu koy def wàññi na 10 yonent bi def ni Moussa ne ko delluwaatal ëpp na dama la koy gàttal rek par 5 la doon wàññi su ma nee wàññi na 5 mu wàññiwaat 5 mu des 40 mu wàññiwaat 5 35 wàññiwaat 5 noonu ainsi de suite par 5 la doon wàññi par 5 kon dégg na 5 la ko war a jox ndax 5 rakk la 50 la loolu la waroon mu doon wàññi par 5 muy wàññi di wàññi ba mu ne 5 nag ba yàlla
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses. ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam yi xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bis rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi soppe yi ñëpp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëri woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. wàññi 45 mu des 5 Moussa ne ko dellul mu wàññiwaat ko dafa bëri man sama xeet ñaari julli lañ leen jox mënuñu ko matal bi ma ànd ak ñoom rek gis nga dañoo commencé jaamu xërëm ñaari julli dong lañ jox sama xeet te mënuñu ko matal te sama xeet ay géant lañ ñoo ëpp doole sa xeet ñooy ëpp doole sa xeet yow ba pare yow nga jël 50 julli duñ ko julli te dëgg la juróomi julli yii dong ñaata nit ñooy xëy duñ ko mën a julli ñaata nit ñoo ko mën a julli mënuñ duñ ko julli 5 julli yi dong 5 julli Alaaji Maalik ne wasaaba sàkkuda mustafiran lil xamsi summa xada mustafiyan inna zaakal badru zurratami mu ne dem na mu koy wàññil yeneen bi ma ngay dem ñu koy wàññil ma ngay gestu yàllay wàññi ma ngay wàññi di wàññi ba mu des 5 Alaaji Maalik ne inna zaakal badru naka njool màkka nag zurratami nekk na nag ku bëri kersa ci delluwaat ne Moussa nag duma delluwaat nag 50 julli ñu jox ma ko may dem ñu ma koy wàññil ba mu des 5 loolu duma dem de Moussa ne ko dellul ñu wàññil la ma ne yeneen bi ne ko ma ne Moussa man baam kersa gis nga Zora tamit ku bëri kersa la ci delluwaat ci yàlla pour mu wàññil ko ma ne ko mënoon ngaa dellu ñu wàññi ko mu des benn sax nag mënoon naa sax nag dellu ñu wàññi ko mu des benn ndax gaañaa ngi nii mënuñoo fexe matal 5 yi mënoon na dellu rek ñu wàññi ko ñu def ko benn affaire yi gën a yomb Alaaji Maalik nag bu subaa dina la wax
julli juróom yi ñu ko wàññil poids bi 50 julli yi ñu ko wàññ 45 yi ñu wàññi ak 5 yi ñu ko bàyyeel poids bi Alaaji Malick bu subaa dina la indil poids bi nan lay toll. mbokk yi di leen jox dox daje di leen invité sunu programme sunu 6e édition son et lumière bu ñuy def ñu ngi koy defee unité 5 man ak waa daayira sopp Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñoo ciy ànd bu soobee yàlla incha allah ñu fas yéene bakk yàlla bakk yonent bi incha allah bu xale yi taggee yonent bi ba seen yaram tàng ma jug indil leen siire bi ñu leen indil dinañ leen ko fa àggali incha allah siire yonent bi man mii oustaz Malick Ndiaye maa fas yéene ànd ak yéen ak waa groupe soppay Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu bu unité 5 ci ginnaaw dépôt gaz bi rek incha allah lendemain Korité 19h maa leen di jox rendez-vous mboolem nabiyeen yi parcelle mboolem nabiyeen yi murid tijaan xaadir ñëpp invité nañ leen incha allah su ma daanelee ñu jox nabiyeen yëpp ñu tagg fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lendemain Korité incha allah unité 5 son et lumière oustaz Malick Ndiaye groupe sopp Serigne Babacar siira yonent bi salaamaaleykum wa rahmatullah nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina